ñoo leen di may li ci yéenekaay yi. yegsi nañu ci xibaaru yéenekaay yi Walf Quotidien doore nag conseil constitutionnel juróom-ñaari sages ya fa ne ña ngay baral liggéey ba ngir fexe ba ñu bañ a weesu àpp gi fi lekk ñaari fan ci weeru avril lépp yemb ngir njiitu réew Macky Sall ak président Bassirou Diomaye Faye ñu mun a jokkalante lenge yi ci anam yu mucc ayib loolee la conseil constitutionnel sas njiitu réew mi Macky Sall jot na ko waxtaanee démb ci ndajeb conseil des ministres yéenekaay bi di L'As ne juróom-ñaari sages ya ne ca conseil constitutionnel ña ngal accélérer la cadence bëgg nañu ñu gaawal baral mbir ya ngir waxtu wa ñu bañ ko weesu Bassirou Diomaye Faye war naa jot ci kilifteefu bopp réew mi niki ñaari fan ci weeru avril gi ñu jëm loolee nag njiitu réew Macky Sall sas na ko ay ministre ngir ñu gaawantu ci documents yi ngir fexe ba passation de service ba mun a am ca na mu génnee yéen kabi di Le Soleil xëy du ñu dégtal njuree fi tukkee ci élection présidentielle yi Bassirou Diomaye Faye raw na gaaya gagné na yile wote ci doole yéen cabinet téeméer boo jël juróom fukk ak ñeent ñoo ko woteel ak yu toftal maanaam 54,28% bokk na ci Amadou Ba di candidat bu Benno moo ca tegu am 35,69% bokk na ci tamit ci jota wote di ay électeurs ci élection yile téeméer boo ca jël juróom benn fukk yaak benn ya demoon nañu wut wote ji ni ki dimanche gi ñu weesu yéenekaay bi moo ñu ko yëggee yéenekaay bi di L'Info ne njureef yaa goog tukkee ci élection tànneefu njiitu réew moom lañu tànn juróomeelu président Bassirou Diomaye Faye moo ca jiitu ci xob ya bokk na ci Habib Sy ak Malick Gakou ñoo jël ndadde maanaam ñoo jël ndaare ci yile wote yor bi xëy duñu xam nekk ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko mi béy waaru yaatu ba tey Bassirou Diomaye Faye dégg monsieur le président jiitu ci élection yi am lu tolloog 54,28% yéen a kabidi réew mi quotidien ma ngoog falu na bees njiitu réew Bassirou Diomaye Diakhar Faye raw na ñamu doon jonganteel xiccool réew mi bokk na ci 19 candidats yooyu le moo ca jiitu ci xayma tukkee ci élection yi mu ngi ci yéen a kabidi réew mi quotidien yéen a kabidi Source A ne daanaka lu bari nag jot naa soppeeku ci wetu Bassirou Diomaye Faye ña ko doon wattu kaaraangeem ca campagne électorale ba daanaka yëf ya tuxu na ci loxoy waa GIGN ñooy sàkku ñooy wattu kaaraange président bu Sénégal di Bassirou Diomaye Faye waa GIGN itamit ña ngay wattu kaaraange Ousmane Sonko yéen kabidi Source A ne moom Bassirou Diomaye Faye bëgg naa indi yeesal yu bees ci doxalinu réew mi bëgg na la ñu duppee fonds politique yi ñu bañ ko fee jëlee waaye nag du bëree bëri ci yooyu les fonds politique dañ koy wàññi bokk na ci tamit ci wàllu poste directeur yi mu soxal lu bari loo xamante ne daf koy dajale kenn mun koo jiite boo jëlee DG bu BND ak FONSIS ak FONGIP ak CDC ba ci DER ak banque agricole ñoom ñëpp la fas yéene boole kenn nit mun koo jiite Bassirou Diomaye Faye yemu fa gas na ba mu xóot mu fas yéene suul conseil des collectivités territoriales bokk na ci conseil dialogue social beek au conseil économique et social et environnemental ñetti kuréel yii de dootul amati ci nguuram daanaka faxas na leen mu ngi ci yéen a bi di Source A yéen a bi di Sud Quotidien passation jokkalante lenge ñaari fan ci weeru avril lay doon njiitu réew mi Macky Sall xalal na yoon Bassirou Diomaye Faye yéen a bi di L'Évidence ne mangoog lu aju ci njiitu réew mi Macky Sall démb jot naa tàggatoog askan wi rawatina ndaje conseil des ministres gu mujj ci nguuram yéen a bi ne moom la ñu doon bàkk démb tey ji ñu ngi koy xarab moom njiitu réew mi Macky Sall mu ngi ci L'Évidence 24 heures xëy duñu dektal njiitu réew Macky Sall gannaaw fukki at ak ñaar ci bopp réew mi jot naa delloo njukkal askanu Sénégal ci ko lu tegoo xamante ne am na ko jëmee ci moom ak lañ ko sasoon ci bopp réew mi mu béy ci waaram ba yegg si fii tey ba tax na ne nguuram jeex na keneen moo ko fas yéene wutu mu delloo njukkal askan wi yéen kaabi di le mandat mu ngi ñuy dektal lu aju ci li nga xamante ne mooy élection yi fi jotoon na jaar ci kilifa diine yi nemmeeku leen Amadou Ba waaye nag terewul dañ ko gagné ca Touba gagné ko ca Tivaouane yéen kaabi moo ñu ko yeggee bëccëgu setal goo xamante ne dañ ko amal laata ñaari fan ci weeru avril ngir fexe ba Sénégal set wecc loole lañu xamle ne dootul yàgg dañ ci soobu yéen kaabi di Le Quotidien di ñu dektali tamit ëllëgu
dugg kii di Amadou Ba moom mi fës ci élection yi le ndax moo jël deuxième war a doon itamit ki jiite ku jeeg politique bi ndax dina ci wéyam déet ndax day jox lenge ya keneen yéen kabi di turbine waxtaan ak ñu nag leneen loo xew ca Pikine musiba la jaamarloo gu métti dox ci diggante ñenn ci ndaw ña fa ne ak way takk der ya Mouhamed Diop ba ñu ne dafa faatu joxoñ ci baaraamu tuuma takk der ya ne ñoo ko méttital ba mu jaaree fa ñàkk bakkanam ña ca doon ñaxtu nag taal nañu bisub Dakar dem dikk yàq fay woto yu bëree bëri bokk na ci ay jegeñaale ndem si yàlla Mouhamed Diop ne bëgg nañu yoon def liggéeyam ci googu lépp dossier yéen kabidi stade mu ngi ñuy dégtal Gabon Bénin match xarito yi ñu doon amal digganteem ak Sénégal moo ca jëlee ndam gagné na Gabon gagné itamit Bénin laaj daal di sampu ci jongante yi ñu waajal di éliminatoire coupe d'Afrique Sénégal ban équipe la fas yéene taxawal digganteem ak RDC ak Mauritanie ci weeru juin gi ñu jëm laaj dagu sampu li ci kanam raw di gët. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki internet yi maa leen di ziar di leen béggee waaw di wax lii benn kër bu ñuy jaay la fii ci Yeumbeul Sud derrière école Moussa Anta Diop bi ginnaaw école Yeumbeul bi rek école Moussa Anta Diop Yeumbeul Sud waaw côté Jaakaay Ndewen ku ci bëgg information yi gën a leer rek mën ngaa jokkoo suñu numéro téléphone boobu 77 911 75 66 waaw kër gi mi ngi noonu am na 5 chambres ak benn pentre ak benn espace boo xam ne pour mbaar xar la ak waañ waaw ak toilette mi ngi noonu daal ngeen di jàkkaar loolu waaw ku ci bëgg information yi gën a leer rek mën ngaa jokkoo ñun ci numéro téléphone boobu 77 911 75 66 boo si jokkoo ak ñun rek nañ ci am information yi gën a leer waaw mi ngi noonu maison à vendre Yeumbeul Sud waaw mi ngi noonu am na courant am na ndox tamit lépp tout est complète kon maa ngi leen di jaajëfal bu baax jërë ngeen jëf.